IMG TV, IMG TV, IMG TV, Imam Mustapha Gueye TV, la nouvelle chaîne digitale. Nous venons de nous abonner au bar. Lolo nchi jublu, bon. Nous avons eu le début avec Waldan, mais nous avons eu le début prêts pour faire l'équipe. Nous avons eu le début de mobiliser. Donc, si vous avez eu le début de l'équipe, vous avez eu le début de l'équipe. Oui, oui, oui. Inch'Allah, si nous avons invité ICA, nous avons eu le début de l'équipe. Nous avons eu le début de l'équipe. Nous avons eu ay jor yu joge fa déplacé wu comme niñ ko défé ni c'est très bon quoi lolu baana légui par rapport à supporter ban message ngi waaw supporter yi comme ñu xamné gis nga ni la rek ñun ñëpp ñoo faral ensemble xamanté nañ supporter yi ñoo ñom ñoy tok violence bi soxlu wuñ ko quoi parce que violence bi dafa yaq moy lan tay terrain bi état terrain bi ñu joué dafa bax ci xalé tay ji buñu andé ciow ñu yëg ñu ci benen terrain arrangeul supporter yi parce que dañuy déplacer wu passat di dem ci yeneen dëkk te loolu arrangeul joor yi quoi ouais ok merci bon ñu ngi leen di nuyu wa IMG TV di ñaan sud bi fu mu bëgg yegg yalla nako suñu borom yeggale ci barki alcorane bon initiative bi defé na depuis daw ñu ngi koy def mais ren dafa gëna yaatu quoi boy set parce que boy set sélection bi bañ ko organiser ak légui warna am ay 2 3 ans quoi voilà mais boy set ic yep boy set kenn ben ic bu nek ci yarax ce jour mu ngi fi ñaar ba ñet ic yep mënuma lim ic mais ic yep bo mën ta xalat ce jour mu ngi fi motax na ren première édition bi ñu né dañuy jël waldan jeug mom fini ci stade bi quoi boy set tribune baay ni fess del yi dalé wone yarax ñu ñep ben lañu quoi ño bokk nday ño bokk baay ouais ñu gis né nawtaanu yarax à chaque fois buñ commencé après buñ ko jël fi ah par rapport à ça lan ngay wax ci wa non xam nga lolou tamit ñun gisandoon nañ ko quoi ñun ñep gis nañ ko bon mu nekk nak lo xamantene dañuy ñaaw lu rafetlu wuñu ko quoi tay boy set selection bi lolou ko taxa juk tay boy set ñun ñi nga xamantene tay ñun ñep bokku ñu équipe mais ñu ngi dajalo fi tay lu am banex ak naxar yep ñun ñep dañuy nekkando mais pourquoi bu neetan amé animosité wara feñ quoi xam nga ñun lolou moy suñu but dañuy jog pour défar bon sensibiliser jeune en Bel Air yi bon xalé mak ndaw nak ñepp quoi lañuy wax parce que des fois ciow mom bu amé do xam xalé la do xam mag la parce que tamit dafa ñaaw suñu newetan ñukoy jé commencé ko suñu terrain dem diko yeggalé ci terrain jambri ba ci final yépp ñu amul ben final buñ jé fi lolu rafetlu wuñu ko quoi motax nak ñu jox ba paré ci waldan lañ démarré semaine bi ni bala mu jé amna benen équipe buñu war jël équipe yépp dañ leen di jël amna ñeneen ñoom dañuy dem ba seen biir terrain yi dem jé fofu nonu su ko défé après public yépp buñu génné comme ni ñu def ni tay ñu génn ñoom yépp ñu waxtaan ak ñoom sensibiliser jeune yi ak affaire yoy nonu kilifa yi tamit ñu wax ak ñoom bu ko défé yenn match yi bu amé ñoom bi ñoom ay message yo xam dañ koy lancer seen doom yi ci biir kër yi ak affaire yoy nonu quoi ñaan la nak li dañ koy sakku diko ñaan ko lew ñu jëm ñu ci jappalé ñu dimbali ñu ci rek voilà wa message bi ma len di wax rek moy ñun ñep ñoo bokk nday ñoo bokk baay comme lima débuté sank rek quoi dejj bu amé ñoy demando ngenté bu amé ñoy dem tax ñoy demano ñun ñep ñoy bokkando nek tay ji defena sélection buñ ko xolé li rek war na len mëna yé quoi bo xol li dafa neex supporter yeeng fi ci kaw diñu tatchu di len tatchu xam nga kon dafa wara rafet dal dusu ko ma len di ñaanat tamit comme nit ñi des fois da ngay tok di dégg ñu naan est ce que ñun ñoo mom stade bi effectivement bu ciow amé yoon lañu tej stade bi ciow nak mënul ñaax mais tamit lepp rek dañ ko def ci fair play lepp nañ ko def ci fair play sélection bi lolu moko taxo jog ñu dem duñu tayé tamit ci jog comme ni ma ko waxé di dem ci équipe bi di waxtaan ak ñom luñu am ñu def ko luñu mën ñu waxtaan sé ak ñom bo rafé defé na président club bi ñom it dinañ ci tenir relation ak ñeneen ak supporter yi ñepp quoi non ya Allah la waaw ma leen nuyu di nuyu wa yarax yépp di nuyu télé bi aussi MC TV du rafet lu li du rafet lu jotaay bi quoi rafet na trop parce que li du rafet la quoi parce que di jeek say grand yo xamanteni jeene ci sambe na dayal wa ndam ñu di jeek ñom di jeek équipe neutan tamit rafet lu na te day sensibiliser quoi tay violence waaw violence moom bari na fi trop quoi vraiment parce que dina tax sax am na ay mag yoo xam te ne dañuy bëgg a ñëw cëraan ci mas yi ne duñ bëgg a ñëw te rafetul te yaraax dëkk football la ku xam yaraax xam dëkk football la te
dañ koy ñaan di ñaan supporters yi di ko ñaan président équipe bi pour ñu sensibiliser seen équipe bi quoi di waxtaan ak ndaw yi di waxtaan ak ñëpp xam nga parce que hiérarchie ñëpp ñoo bokk nday ñoo bokk baay parce que ñëpp ñoo demalante bu ñënte amé ñoo demalante bu dëj amé ñoo demalante parce que légui rafetul tamit violence ñëw fi ñu xamanté ñu ñi xex suñu biir rafetul donc suma sañ ñu éviter lool parce que rafetul quoi wa dañu wara xex ak mom bu baaxa baaxa baax ba violence du am ci netal parce que fi bu fi amul violence nga daan neex lañuy jouer quoi wala taw waté rek ma initiative rafet na trop wa tu xam nga rek nañu salé grand yi quoi comme grand ousou ay faal ak yoon daay salé mom bi moy waté ñepp ño bokk yarax quoi ñepp défar moñ taxajop tay mënu ñu wax netal wala fait jouer violence mënu ñu jouer netal ci lolu ay de affaire arrêté wu ko ñu ko bëne ci sa yeen en tant que joueur en tant que pratiquant yow doon ban message ngay wax supporter yu bayyi violence avant tout dañuy commencer suñu jeu do par commencé ci grand ci wax yi avant tout avant jeufi di ñëw ñang baana fofu ñang baana tay boy wax yarax bo xam nga bo joxe ben baat ñaar ñang wax violence ya wax lan ak lan té lu amu fi won avant bu béré dañ la fi am wala daw xam nga ah yi ñaan rek xam nga rek ñu xol ñu jeu ci ñoo dans le fair play jeu ci jam ak salam quoi waaw gay ma ngi fay ma ngi fay di nuyu ñepp ñi acteurs sportifs ñu ambeler di wax nako bon dafa wax très solennel tay jour bu mag la yakarna ci bu ambeler bon xena yag na fi am mais je pense que cette fois ci lancer bi ñu jël pour atteindre benen paradigme par rapport ak fi nga xamanteni fofu lañ tollu parce que on a remarqué depuis un certain temps ambeler dafa disposer d'un terrain fonctionnel bu fekkante ni am nañ terrain bu mel ni am ay footballeurs am ay acteurs du sport te mënuñu ko jëriñoo yaa am problème te problème boobu dara war na ko violence ba yaakaar ne nag bon loo xamante ni wax nañ ko wax a wax a wax ba tey ji ñu ñuy xañ li nga xamante ni moom mooy li ñu gën a moom di ñu yóbbu ñuy gën dem di jéggaani yaakaar naa am lu ko gën bon may lancé un appel très solennel comme ni ko sama gars yi defee ñun ñëpp di wax jeunesse bi que ne lépp loo xamante ni ñu ngi koy def di ci jëlal violence ci jëlee ndam may daan foola jongante la suñu compétition boo xamante ne ce sera aprement disputé dina métti dina am tension na am lépp mais bu jeexee nañ ko fa war a yemale ñu xam ne ñun ñëpp ñoom ñoo bokk tey jii nii l' exemple par exemple en est que USB am na mais ñun ñëpp ñun ñoo niroo benn couleur tey le Sénégal est plus fort que en Bel Air équipe nationale Sénégal dañ koy gagné tey ñun ñëpp dañuy toog suñu kër yi kon pourquoi mënuñu nangu l'adversité dans la diversité loolu foog ñu nangu ko ñun ñëpp foog ñu nangu loolu il faut que ñu xam que ne gars yi encore une fois la violence n'a jamais réglé quelque chose et puis bu fekkante ne sax yow bu ñu la dóoree yow tey jii nii boo xeexee di nga ci daan ndam loolu du nekk danay perte ba pare ñu ajaat sa équipe ba pare leen fekk la ci man de musuma jël équipe boo xamante ne gagné nañ ko mu xeex ba am leenum ci jëlee musu am donc daal yaakaar naa ne gars yi leur et war appel ñun ñu war a jëlaat delo forcet yi moo tax tey ñun ñi nga xamante ne bi xëy na du ma ne sax ñu ñooy mag ñi ñu ñooy génération intermédiaire bi tey ñun ñooy jël initiative bi pour porter benn combat boo xamante ne bi leen rek moo ko waral xeex violence ci sport bi xeex violence ci bi nga xamante ne mooy ci ambele bi manière générale xeex violence ci jeunesse yaakaar naa ne bon vraiment li c' est une première teg nañ léegi benn jéego mu njëkk duñ ko gëj di def fii lañ ko commencé tey ci stade bi parce que moom mooy fi nga xamante ne moom mu gën a symbolique ci bu wàllu sport bi dañu faral di ko ci koñ yi tamit wàcc dem ci koñ yi joganteeg équipe bi waxtaan ak ñoom xamal ñoom ne li ñu def nii foola benn adversité bu ñu boole pour 3 mois ñun ñooy demalante ñu ñooy dikkalante tey ji man koñu kii dama fa am intérêt koñu usu dama fa am intérêt koñu cheikh samay nit ñoo nga fa kon pourquoi léegi football ba ko yàq parce que xamuñu li nga xamante ni moom la football war a taxaju parce que sport da ngay xam lan moo la ci dugg ak lan moo taxaju sport yaakaar naa addition la war a indi waroon di distraction waroo football ba benn instant boo xamante ne dañ ci jëlee noonu tey man boo fëlee ah maa ko rawsa assez maa ko mag fu mais waruñu romb may sëgg wala demee noonu donc yooyu tey jii yaakaar naa ne ñun ñëpp on est tous mobilisés pour benn cause bi loolu la muy jeunesse bi nañ delloo seen xel que ce soit les acteurs ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy sympathisants yi nañ delloo seen xel xam ne lii sport la bu jeexee jeex na et puis jarul lenn lii stade bu mel nii am nañ ko dañu war a sant yàlla tey jii à Dakar mun naa ne tey jii nii ci commune 19 commune dara arrondi yi fi nekk ñun rek ñooy commune bi nga xamante ne bi ñu ngi football mais dinaa amatul terrain zone 2 amatul terrain zone 3 nañu tax ñun rek ñoo ko fi dese mais nañ ko jéem a ñagal gars yi ñi nga xamante ne moom moo koy indi xeex beeg yooyu jaru ko nañ football xam ne ñun rek ñun lañ ñoo mën a defal seen commune gars yaakaar naa message boobu boo xam ne koy lancé voilà di jégaluwaat bu baax nag vraiment di wax ne que gars yi actuellement daal takku nañ taxaw ci loolu bon bu ko jëlee chaque semaine dañu wàcc benn koñ suba nañ ñenn waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne bi moom moo ñu mën a dimbali ba éradiquer violence ci les sport bi quoi.
lu mo do fin bi comme niñ koy waxe rek ñu ngi santane ñepp di gëreem ñepp quoi bon ñun dañ ñoo jital rek am nañ suñu grand yo xamantene ñom ñoo nek fi ci ginaaw ñu ngi fi ñom Fally ñu ngi fi ñom Djibi Diouf ñom Moussa Gueye ñom Alpha Ndiaye et tout ça quoi ak consort ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi ñom ñoo ñu jital nañu dem leen gën jallaleel ñu message bi actuellement ni ñeneen ñu ngi sur le terrain ni di jouer comme ñun jé nañu ba paré bëggé ñok ñom Djibou ñun ñep ñu nañu dem leen gën jallaleel ñu message bi defena message bi ni bu ko ñep bu ci ñep joté rek nañ xamné ñun bit bi ak luñu taxone jog la la quoi du dara li taxo jog sélection bi moy sensibiliser jeune en Bel Air yépp bon di leen wo ci non violence semit lolou moy message bi bon dinañ ñëw ci terrain yépp équipe yépp dinañ jouer ak ñom des fois na nekul ne fi rek lañuy jouer demi quoi dinañ dem ci biir koñi dem jouer ak équipe yépp AIC yépp dinañ def lolou bu ko défé après dañuy ñëw taxaw waxtaan ak ñi nga xamantene ñom lañuy waxtaan lan moy supporter yi di équipe jour ak ñeneen ak ñeneen quoi non la lolu dal moy modo fin bi ñu ngi sante ñepp di gërëm ñepp tamit lu ci juk ci wax ji ñu xamantene ñun la ay nit lañu tam ñu ngi ci sante lu ci dëng tamit ñu ngi ci jéggalu bu baaxa baax défar nak mo xawa jafé quoi mais nañ ci ñepp jappalé rek yaakar na nda bu ci ñepp jappé rek li ñu bëgg tamit dina am quoi inshallah yaajé. Ramdal bi ramdal bi ramdal bi ramdal bi ramdal bi.